asalaamaaleykum mbokk yi tey la alxames fukki fan ak juróom-ñaar ci ramadaan muy weeru koor di juróom-ñeenteelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru mars ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent fukki fan ak juróom-ñaar bokkul ci lim yu fàtte lim bu rafet la kon tey ci alxames ji rafet na li ci gën a taamu mooy ku ca daloo ñaanuk bis bi yow yàlla ab jéggalekat nga te bëgg ak jéggale yàlla na nga ma jéggal allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni xadiisu bis bi jëlef na ci abi hurayra yàlla gërëm ko mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku dundal laylatul qadr ngir gëm yàlla ak sàkkutu yaaba dees na ko jéggal la mu jiitaloon ci bàkkaar xadiis bi dëppoo nañu ci an abi hurayra radiyallahu anhu an nabi sallallahu alayhi wa sallam qaal man qaama laylatal qadri imaanan wa ihtisaaba gufira lahu ma taqaddama min dambi muttafaqun alayhi waxtu julli yi suba waxtu dana tàbbi 5h51 juróomi waxtu yu tegal juróom fukki simili ak benn tisbaar 13h39 benn waxtu bu tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent takkusaan 16h39 ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent timis 19h20 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili gee 20h31 juróom-ñetti waxtu yu tegal fanweeri simili ak benn loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili waxtu jàpp wi 5h43 juróomi waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñett waxtu dog wi 19h20 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili jant bi dana fenk 7h08 juróom-ñaari waxtu yu tegal juróom-ñetti simili di so 19h16 yàlla na yàlla nangul te nangul leen amin